torop boy bi. Mình không ngờ rằng boy bi patong mang bi daan na gis ci kër gi mais chaque semaine mu ñëw léegi chaque semaine. Boy, kaay. Boy, bëggoon naa ñu waxtaan. Waaw maa ngi dégg ma toog Sa talag teg ko ne. Toogal. te mbaa jàmm la. Jàmm nga kay. Boy, ma bëgg naa ñu waxtaan. maa ngi dégg. Parce que li yow dong laa jox néeg. Buy duus bi ñu koy jaabante daaw bëri boy. Buy duus bi nii dama man daan naa toog 2 mois soo ko woo oto manqué mais léegi chaque 2 semaines oto bi ñëw chaque 2 semaines oto bi ñëw. Dimbali sa bopp dimbali ma. Ak say nawle fi nekk. Ngay jaabante si duus bi bëri na. Xëyoo gontoo doo ma fay booy yow. waaw père tamit da nga maa loué. waaw dëgg la mais tamit yow man mii moom kër gi sax du ma ko jaabantee noonu duus bi wala ta sa bopp. père tamit affaire yi doo xam fu mu ñëwee fa laay duggee. booy bi nga am rek la ñu am. dee ko fewee ne. fere ne. dégg nga ko ma la wax. père daal da nga maa loué. waaw juga man bëgg mënu ma war boole ko ay wax juga nga dem si yoon. da nga maa loué daal am naa tubaab bu duus bi. ñëpp xeeñal ko. waaw père. booy bëgg nañ duus booy góobu mbóot. booy weñu dijji sax moo leen tane weñu dijji. jaamante duus dugg génn. zëg bu mu ñu téye biiram. jaaxal na ma. booy kaay yow kaay. waaw ma koy sant di gërëm booy day saw rek. Toogal. Naka la. maa ngi sant dañ si jàmm. yow booy yow man bu nga dëkkee fii ba tey. booba nu ma gis nga dem duus. boo da ngay saw rek génn. waaw maa ngi ñëw ma lu bëri rek. waaye tamit. Sa biir bi dafa seer rek. mooy lekk la commencé la. lan ngay dundee yow. man ndogu nii gars yi si dina ay muur nii. boobu laa itamit. boobu ngay ndogu. waaw xëdd. xëdd kii farine. moom farine. farine ngay xëddee. laa xëddee. waaw boo demee bay tëdd yow ngay rek xanaa ni nga lekk soo ba tëdd. biscuit. biscuit ñu la. biscuit baaw dëgër moom laa yi. bon yow ko lay goo sax pour dem duus dugal jam. ko lay goo sax pour dem duus. nga gaañ sa bopp di nga lay sa saani. xawaayam ak yow.